Mbokki Sénégal, mbokki ñu top ci Kewolo TV, mbokki ñu top également ci Sénélus TV en collaboration là pour def immersion en collaboration également pour won leen li nga xamanteni ni moy les images exclusives ci bir salon bi nga xamanteni ni damono ji mom mo lembe rew mi waye nak ginnaw bi nga xamé ni sama natango bi di Babacar Touré indi na ay leral ci différents compartiments ak liguey yi nga xamni mom lañ fay def tay dañuy waxtaan ak ñaar ñi nga xamanteni ni ñom ñoo jité bir salon mi ki nga xamni modi soxna Ndey Khady Ndiaye ak borom kërëm di Ibrahim Koulibaly des nañ leen baye ñu nuyo d'abord la ta ñu dugg ci waxtaan bi xamna dañuy tambalé kilifa gi Ibrahim Koulibaly nuyu nañ la dalal la jam bay la nga nuyo ak Sénégal waaw wax deug fay ñu leen di fay li ngeen def rafet na trop machallah jërëjëf may nuyu Sénégal ñum ñëpp waaw li dé mo jot xew salon bi fi la waaw waaw soxna Ndey Khady Ndiaye ginaaw ba sa borom kër nuyo ñing lay nuyu dalal jam waaw ma leen di lo gère bu baax di nuyu wa Sénégal ñepp ma ngi nuyu di len masso ci ciono bi xamna masso ciono bu sax lañuy tambalé nak ngeen dundé mbir mi dafa melni lu diis la jamono yi wa diis la mom tor surtout ma ngi parce que li ñu wax wala fi ñay wax na lu la bét rek man la te li daf ñoo bét musu ñoo yaakaar ni li dana mësa xew suñu institut parce que dañoo yor institut bo xamné c'est professionnel da liggéey kessa mo ñu taxa jox dara yëkëti wuñu lu liggéey ci aduna parce que place bo xamné biñ ko tijé 2018 lañ tijé place bi ba 2021 te mus ñu gis ben problème ci place bi nga xamné place bobu liggéey kessa moko yëkëti sëñ bi jafé jafé yi nga xamanteni dund ngeen ko bobu ak légui situation bi dafa melni diis na wax deug fi yalla diis na té sonu nañ parce que ko xamné sa jabar 31 décembre muy hôpital xam nga lolu metti na nga nek ci lolu leneen jurti lolu amul lu ko gëna metti wax deug fi yalla mom metti na torop wa yalla baxna mais metti na torop xamna dañuy delu ci wat soxna Ndey Khady ci création wu li nga xamanteni modi salon bi ya nga doon jundi leg at bi ngeen ko créer la mo len motiver ba ngeen créer salon bi wa parce que man dama jang institut jang na institut presque ay 3 ans ma ngi liggéey ci institut légui na buma paré ba xamné ni man lérama limay def man nako cela am jëkkeur bima amé jëkkeur sama jëkkeur na ma lan nga bëgg ñu def ko man ko man da suma sañon métier bi nga xamné ni jang nako mom lay def après ci lay ñëw ubi fi sacré cœur mus ñoo yor benen place nak route sacré cœur benn place la yor benn institut la yor institut bi institut biñ ko tijé ñu ko tijé 2018 2019 ba 2021 mus ñoo am benn problème kon bi ñëpp xam nañ sét nañ duñu liggéey fi massage mo fi am dañu def ay gommage pédicure manucure épilation dañu def zakouji avec couple dañu def ay soins de visage fi yëpp dañ koy def place dal nekk lo xamné ni benn produit mo ci nekk té nekk lo xamné ni dañ koy ubbi pour kenn nit dañ koy ubbi pour Sénégal lépp parce que fi jigéen ñi dañ fi ñëw goor dañ fi ñëw amul xalé amul mag dañu def fausse ongle dañu def cil dañuy def ay massage dañuy def timi lett xam nga fi nga tok ni rek salon de coiffure la tabaski bi fi koñ bi ñepp fi lañ letto mota affaire bi daal bet na ma torop bet na ma mota suma déggé yenn version yi ci nit ñi diko wax man da may jaxlé en terme de version yoy sax ñu bari ñi ngi jundju affaire de proxénétisme ak affaire non ndegam salon bi amna ay keuyit yo xamanteni ni li fi wara nekk ci ay activité moy massage bek ni ko tuddé ak salon de coiffure yek unit demé ndegam am ngeen keuyit yu firndé ni salon bi war na mëna exercer wa am nañ ay keuyit parce que lu yëm ni institut bi ni suite beauté nek lo xamné lu ndaw la parce que suite beauté lu fi ñëw ci ay doomu adama sonk mo ci gëna ndaw yalla dafa def sonk mo lu nit ñi xam mais fi lu fi ñëw ci nit ñi siw ci nit ñi xamné nit ñi xam nañ leen sonk mo ci gëna tuti ta man mi nga xamné ma mom salon bi man mi nga xamné ma yor samay annonce di wuy samay téléphone xamna bax limay wax dañoo yor suñu registre de commerce yor ni ni yor autorisation bo xamné ni dañoo may pour ñu ubbi institut bi ñu wara def massage comprendre nga ñu ngi yotti ñaari papier yo xamné pour client yi la ak benn pour ñi xamné ñoy liggéey ci kër kenn ku ci nekk da nga am droit bo xamné fi nga wara yëm ci kër te papier yoy su la nexé su ngeen paré man ngeen ko visite d'accord xamna ci lolu lañuy dessandi amna benen point bo xamanteni ni ñi ko doon souligner également Ousmane Sonko nan la def ba xam li nga xamanteni ni mom modi institut bi wa comme limu ko waxe won rek parce que song jour bi mi ndeuk ñew ci kër gi 2019 la tomber jour bob bi ngi tombé jour tabaski man kessa ma nekkon ci kër gi ak sama jëkkeur ak sama ben dombu jigen jour bob bu fi ñew mi ngi ñew ay digënté 11h jëm midi bu ñewé mi ngi fekk ma sama jëkkeur ni nekk ci wonak bi di défar suñu yapp xat tabaski
mu soné ma tijil ko jour bobu la nek première fois ndika ñew ci kër gi bima ko soné lay mutti gi munema fi c'est imocel man ko nono fi suite beauté spa la d'accord munema ah man ko wa man ko euma sen bo ngay wax dé amna ñu bari ño xamné dañuy jaawalé sama numéro ak numéro numéro téléphone numéro numéro imocel mo nek 824 33 824 99 29. Sama numéro mo nek 842 89 29. Xam nga numéro yoy ben cibre mo len takalé man mënuma xey journée ba journée bi jeex te nit duma woné ma sé imocel donc ci djoum jawale numéro yi moko indi fi mom Ousmane Sonko ah bu mu duggusé de loolu lama wax bu mu duggusé daf ma wax carrément jour bob mi ngi téy ben forate forate bu cher sax mi ngi téy ci loxom parce que forate bi man lér na ma né forate bi ki du forate nek forate bo xamné ni bu ki la dal bu yombo parce que mom luñ fi ñëw yépp musulal suñu ibri comprendre nga mais jour bobu mi dugg ci kër gi dafa wax carrément ni ma c'est imocel manako nono fi suite beauté spa la jour bobu la commencé jour bobu man la ko dugal defal ko massage te jour bobu ci siège la tok premier entretien bi mu am ak yeen lan la len wax ni mom lay wut ci parce que lim leral moy dafa am ay problème de dos motax mom wa parce que jour bobu nono bu dugg ci kër gi dana ko ah ñun de tay liggéey parce que élève yeb dem nañ ñibi mune mo man dé sama ginnaw muy metti mo tang jir ba xamul lu may def legui na frotté bi na bu fekke yow am nga technique pour massage yaa na so ko beusele dina set d'accord legui sila ko nako ñewal mu teud sama jëkkat mi duma bayima fe jour bu mu teud ma masel ko ginnawam mu dem bima dugg ci sax may wax sama jëkkat na ko kuma masel ke sonko la mais mo waxuma ne man sonko la mais man xamna ne Ousmane Sonko la ma xamé nga comprendre nga mënuma waaw mais nak gis nga lu ci munta am tim damay xamné yalla suñu borom moko tuddu sa ñu ñu dund également ben tombe bu am solo ndax yenn ci rumeur yi ak yenn ci yi nga xamanteni ni mi ngi genn en tout cas ci information ñi wax ni dafa am proxénétisme fi ci bir liébé ak ñu démé naka ngeen di tanni ñi nga xamni ñoy nekk sene employé ci walu formation ci walu entretien yi ngeen di def ak ñom c'est nga samay employé ñi nga xamne jaar nañ sama place tay ji ko ci déconne micro mu wax dana la xolal cabine bobu dafa professionnel c'est nga man jour bi ma massé sonko mu nek 2019 ma del ko massé wat deuxième ki bi troisième fois ma kay bolé ben fi bo xamné Casamance deuk fi bobu dem rek wona ma téléphone né ma man bima déggé histoire bi dama tok sama yaay tok mané ko ki mo man fen mu né yaayam nako en tax wax lu mu né sonko mi nga xamné dina massé wu bëggé du bëgg sax nga xamé ko ku bëgg nga xamé ko dina taral def leneen ci biir cabine mané ko wallahi hazim li mo xew mune mo man de bu fekkone man nañ ma defal interview ñu xamne man sonk masina ko te bu fa ñewé ben frottem la indi te wolu wut suñu iwi suma ñu anan ko ki gëmul yalla la motax su ñewé fi du nangola suñu iwi du nangola suñu servette bu ñewé yereem bi lay jël depp ko ci bopam bi duggu masina suñu paré la ci parce que liko soxal moy juste liko soxal moy ginnaw bi moko soxal wallahi hansim ku dé ak sa bamel man sonk joxuma ma lek joxuma ma nan sama institut ubina ko li liggéey xawma kan moy sonko te bima ngay ubbi yakara ma ci Ousmane Sonko comprendre nga kon nak li bu xewé man dina taxam mo wax deug te yalla rek tax lu ci munta nek ci man deug mom la wax te yalla rek tax xamna ci deug bi lañuy dess man walli ki figure walli élève yi fuñu jëlé employé gis nga bo yoro page Facebook dafa am fo xamné Facebook mo la koy offrir gratuitement nga bind bo soxlé employé da ngay bind da nga soxlé employé tel tel dugal sa numéro ñokoy bufté buñ ko bufté élève bi buñ ko gissé si lañ lay wo bu la woyé man la diw nangam nangam nga ne ko am nga diplôme amna li nangam dox rendez-vous mu ñew ngeen taw waxtaan bo leen jibo mu liggé non lay jëlé élève quoi du kesso dañuy woté wala dañuy wër non da ngay duggal annonce bufté ko boko bufté ñu dooro ki te ñun benn xolal ñaari passe lañ am ñaari passe lay am benn passe bi nga xamni mo gëna max ci phase yi yi nga xamni mom lañuy liggé mi ngi tuddu espace beauté Dakar dafa am espace pass bob mi ngi nek spa beauté Dakar pass bob kep ko tapé da ngay gis sama produit benen bi mi ngi nek suite beauté spa ñaar pass yu la yor benen bi suite beauté spa mang ko def pass bo xamné pour coiffure la ko def ay lettre ay pose ongle pour yoy mo ci nek matériel mo ci nek benen bi mo nek pour walu massage ak ay gommage ak ay pédicure manucure ak épilation yoy la ko def benen pass bo xamné nit présenter nako nek suite beauté moko mom yaag may doñ d'accord mais message bi lerna Ibrahima ci yow lañuy delu soit bis bi nga xamanteni mbir yi amna moy le 2 février yow ya ko fekke bo do waxat li nga xamanteni mo ngi dundé won mbir mi naka la démé won manam jour bobu sonko bi mi do ñew fi la ma fek ci bir kër gi fek ma ci bir neeg bi
ma tok mu soné bi mu soné xalé bi jigéen bu tidji aji mo tidji bi mu tidjé mu duggu mu nek wax xalé bi sonko mo ñew ma wo fi na mu ko sonko do ñew na mu ne ah mu ne xaar mo aji mo aji fek aji muy joxo mu nu ka jot bi mu woté annonce bi ben xalé bi jigéen jël ko mu ne ko ana aji mu ne aji mu ci rukku di wuy téléphone mu ne wa aji nu muy duggalé client bi sonko ci biir cabine bi di dem ci ginaaw du wuy téléphone dama xol lu muy def mo mu dem ci ginaaw mu fek aji muy wax nan wa ñono nangam xam amna yo xamne sam jadu klifa la songo klifa amna yo xamne mënuma ci jaar carrément xal bi jigen bi ñew mo fina woko ne ko yow do leen massé songo mu ne ankay xal duggal ko mu duggal ko mu ne ta fina suma pa dafa amna luma la wax fina na do wax mu ne nono xaar ma paré mu duggal songo nono benen xal bi jigen ki mama d'accord mu massé songo bi ko massé aji ñew ci fek ma ci bi neug bi feug ma tonton ira da nga nelo man ko nono mu ne ma xaas baal mu jot 50 000 francs jox mako bi mako joxe man ko ana sonko deug fofu ma ngi leral parce que sénégalais yi bari ñu né massage kessé lu ci 50 000 outil 4 mai la def massage 4 mai la fini bo xolé office bi 4 mai 50 000 la d'accord bu féké da nga def massage benn personne 20 000 francs la une heure de temps mais bu féké 4 mai la massage bi 50 000 lañ koy massé d'accord lool motax sonko fay 50 000 d'accord légui mu jox ma 4 mai la bu né 4 mai bu fay lé 50 000 aji ñew fëg ma ci bin jox ma 50 000 man ko ana sonko dem na mu na nono day sangu man ko amna wa man ko baxna buy dem nga tejj buntu keur gi man mo amul problème d'accord bis bobu gisento ak sonko nono jour bobu gisumako mais xamna ñew na mo mo ñew pe bi mu ñew tak deg na mu wax ki nan sonko mo ñew bu nang mu xamé la d'accord aji mu koy waxale bi jigeel leg sonko dem bi mu dem aji encore mu ñew ci bi ne feug mu tonta era man ko wa man luma doon wax deug la man ko lan man eumbu bu ma la wax deug la man ko eumbu deug la man ko wa baxna kon de toute façon wol ko ku lu eumbal man amul problème ma genn bobu sonko dem la ma genn bu dem tiji frigo bi genn ay reram gina xam gina do reram pe tan yonon reram ñu président mamadou doon joggé président mamadou chaque jour reram fa lay joggé mu tek reddu de mark ah yo jang yo tamay gatañ lañ la de mo rom ko dem ci frigo bi nan ma ñew mu jox ma ben banana bi sa xol na ko mu dugg ci bi nek lek banana bi mu tok quelques temps encore mu ñew ne tonton iram man de demay ñibi seen keur man ko ñibi heure bi presque 23h mo non sama yaane nak ki ben jakarta mo moy djel man ko jakarta fa lay jaar aji ak heure bi mo ne c'est katcha lay joge jour coup wa ne c'est katcha lay joge mo ne ko c'est katcha heure man ko aji rosnañ duñ jay bo bañuy livrer lak mo ne ankay mo do wa bax de toute façon boy dem rek waxo ma tejj buntu bi aji parce que goudna yo li ngay def man xawmo ci dara man ci la ci paré mo tok quelques temps finalement ana aji mo genn ci bi man ko gisum ko ma yegg ci kaw fek mo telephone dafa am problème iPhone la yon dafa am problème écoute il faut nga def ko haut-parleur pour deug kok lu mi wax ma fek muy na gaawl nga ñoo jël sama gaawl dem na bu yag man ko aji ñan ñi lay jël xana koku ñewul ba tay mënu ma ñewul man ko yow loy nek fi di yegg di wacc gingingé yañu dran ni ni de amna kum doon xaar amna kum yi xaar d'accord leg ma tok sama jabar yu woma nak aji dem na mëna ko dem mu ne fexel nak aji buy dem na nga xam ba xam jakarta mo koy jël wala lan mo koy jël man ko amu paralam ma tok ba zere heure aji ngi ci biir kër gi di yegg ci kaw di wacc xamugo dara ma jeug ya moy nan ki may dem ñew nañ ma gën nañ dank gis nga bo amna ben auto buy garé fi ma taxaw ci ginnaw auto bi aji gën xalé bi jigeen guungé ko fi aji gën kat mo taxaw angle fele angle be la taxaw aji ñew ñaari goor la ñom ñet lañ kenn ki moy dawal be ñaari goor ñom taxaw ci auto bi wër auto bi di ni diko xaar aji ñew dig bi lu dug kenn ki ñu xex ko ci dig bi ñu dem lool la ci am d'accord exactement ni de la demé d'accord kon comme niko ibrahima leralé bis bobu non la demé xamna soxna day xat day ñëw ci benen walu bi nga xamanteni ni yow dal na la ci walu ay jafé ndax xamnañ ni bi nga amé tout tank ak légui yagul té suñu borom def ni danaka matul prématuré la metti yoy non ci jamono yoy non naka nga ko dindi won également parce que metti na sama côté torop parce que nga ëmbu 7 mois sa dom gitu parce que bir 7 mois yoy avant ngay accoucher da nga fièvre ba sonu ñu entré ma hôpital Gaspar Kamara parce que ay 15 jours ma nek fa man may accoucher ma ngi accoucher hôpital Gaspar Kamara d'accord bima amé dom sama dom bi amul fiñ ko dougal fofu ver ñu yobbu ko hôpital Fam ma sonu torop nek di jabanté dem ak ñom après li daan war sama kaw te buñ ko yobbu hôpital Féné Fam journée ma lañ fay 50 000 lool lan moko gëné metti ver bi 1,5 million lool lo gënd metti ma del jugay wat fofu liggéeyo instant bi suñu liggéey amuñ fit pour liggéey
parce que téléphone fixe bi lañ mom la talon téléphone fixe bi bu také ay menaces de mort la ci dégg wallahi ay nit dila wo dila wallahi day xali ndjay manako wa munu ma bu abo nga programme bo gëna ñu dag sa bop wallahi instant bi bu mañ génné hôpital ba légui ñimu ma taxaw ci buntu kër dédé té ma ngi am ay soxlu yima wara doxé loolu lan mo gëna metti té amna client yo xamné dañ may wo man léna mëna ñi ay nekkun ay client parce que korok amna ko mo wo ci fixe bi né ma man Europe la joggé tay la ñu xam nga ko waxu tok daf ngir ñay lay waxal Europe la joggé tay la ñu bëgg jaar sama mayel bi jaar na ma bëgg ñoo nga défal ma lu neex manako sëmbi mëna man na manako fi ay nit yu baax ñoo fi nekk surtout ma man nga xamné 2008 la dem mark 2008 boko génné samay at lan mo ci dess wallahi 2008 la dem l'alcabre ko gëna ko doom suma koy def dina ci rouss samay doom dama yor ay doom mais lepp lu ma ngir waxal bayanal ak yalla suñu borom bi ya nga wax ci 10 ans mbir mi ak ni mu démé fi nga nek yena ko mom wala nu mu démé fi ñu nek ni dañ ko loué da ngeen di fay par dañuy fay par fin du mois ta wér bi sax dañ ko fay ñata la toll li ngeen wara fay fi ñu fi fay 350 d'accord par mom lañuy fay par fin du mois te jamono ji li danaka liggéey te jamono ji liggéey instant bi dañu tej kër gi ñu tok parce que amuñ fi tu liggéey parce que tay bo liggéey lu ne ma nga la sé fekk non la carrière quoi ñu man la sé fekk d'accord xamna fiñuy jéxalé moy ndegam bob ak légui dégënté ngeen ak Adji Sarr non non adji war deug fi la xamna fiñu nek xamna sax non non bo légui dégguñ ko gisuñ ko premier jour bi nga manam dernier jour bi nga xamé ni police lako mujjé enquête moy jour bi nga xamné ñun ñaar tok nañ man ak Adji Sarr ak enquêteur bi jour bobu adji dafa joggé ko police man ma ngi dem hôpital man dama joggé ko for dem hôpital légui touré wo ma néma ma lay fekk hôpital jël la yobou sa kër kan moy touré enquêteur d'accord suma la yobou sa kër parce que dafa am ay quelques mots yuma lay lajjal manako ah munuma wa manako wa d'accord mu fekk mo hôpital jël ma indi ma fi man dama dugg ci rek ci kër gi ma dajé ak sama fi nek fi ñunuma Adji Sarr ben auto bu ñun kook moko fi wacce légui mu ñew ranger bagage am yépp daw mu ne len jël len li ngeen soxla lepp jël len ko man ni di wax ak yow ma nga yor sagu yereem wallahi man talu dara xomu luñ ko dit mais talu dara yereem da ka partager sama jank bi ñu ko may jooru yere benen fi bi mama da ko may mama nako yow sey dil duma ko la parce que sa yere yi duma ko la parce que man nga ma takal yere yoy ma ko ranger lepp ma def ko sama nek ma tek ko jour bobu nonu ñun dañu dugg ci Mack Touré Adji Sarr dugg ci biir kër gi na len gaaw len man dama yakanti bu mu dugg ci biir kër gi mama neena xamul sax lu mi def jour bo ben auto bu ñu kook mo ñewat gaar fi kenn ki mama mi nga xamne ni mo wuyju won police xamé na ko goor ki nga xamne ni mom la fekkon ak Adji Sarr ci biir tribunal bi ci biir ki bi wa gendarmerie mom la rombo xali bu goor bobu mo nekkon suñu buntu kër gi di dox guddi ak beccet heure bu fogué né man heure bu ma envoyé message Adji Sarr mu foné sonk moy ñew jour bobu ñun dañuy gis xali bu goor bi ci buntu kër gi luñ wajjal la lool waaw luñ wajjal la parce que xali bi goor bi sama jëkkeur dakk nako fi deux fois gardien goudou rek bu nekk fi so démé laaj ko dina wax na man dakk nako deux fois fi lay tok juste fi lay tok juste moy ponkal mom ñi wax xawma Sidi Ahmed xawma sama jank bi manam sama fi bi da ko xamé bu baax jour bu ko fekké police bu mu tok la dama fina manaka na munuma ki mon la tonto Ibrahima dakk ci buntu kër manako ah munuma wa munuma ñaarel ba day wax ak appel ki appel vidéo tout temps man nak buma demé geussu ci lañ ma wax né ma ki moy Sidi Ahmed d'accord mais nak togn ma parce que buntu keur jambe lo fay def buntu keur jambe ko xamné place liguey kay la nga fay dem di tong tongi di tok mom mu nan ma aji mom wax li mu wax li mais nak togn ma dé togn na ba ci kanam yalla parce que fi nekul fo xamné ni yaqna sun liguey rek te duguna sama keur 1 heure du matin mom koku non duguna sama keur 1 heure du matin kum and non bis bobu mok Adji Sarr jour bobu non sama jëkkat bi ni ci biir neeg bi teud bu mu nekké ci biir neeg bi moy jour bu mu ko ki daxé ñett yoon sama jëkkat bi wooma néma fina man nga na mënu mëne tit na man ko lan moy xew mënu ma man da ben xarit goor mom la fekk ci buntu kër gi dakk na ko 3 fois mu bañ gardien goudou rek bi dakk na ko 3 fois mu bañ mom da dafa déplacer bu démé ba feulé dem ci base xaja ko fu lay taxaw su mu duggé ci biir kër gi mu ki manako kon na bu abo nga baye xel keur gi man na am sacci la mais nek nekul sacci jour bobu waxal la luñ def sama dalé jeuker gi
Dañu ñu xol ay dalam takko am na su bu xonku ñu wallahi yeugusi ko wallahi rof ko ci kilo aje ñu jël sir ahmed koku nonu duggal ko ci bir kër gi mi visite suñu kër xana lool toñ la la parce que nekuma ci kër gi ki jël nañ ay dalam takko ko morso bu xonku ba mu téñ buñ xëyé man ma tangal man ci téléphone dal yi gën bo may bëgg dem hôpital gisuma sama dal la ñu jël daay takko ba mu téñ ekku ci kaw terrasse bi te sir ahmed bu mu duggé ci bir kër gi dafa and ak aji dem ci kaw terrasse bi sama jëf. Fekk na si kaw sama jànk bi jour boobu woonaa ko téléphone munu wax téléphone ngir gëmmeentu ma ne ko yow kañ nga loon nelaw yii nelaw si laa wax mama ne ko mama munu ma naam ma ne ko comme que Ibrahima mi ngi def tout pour xam yu defal tout pour xam parce que aji daal de man dépassé na ma fu mu doon mais ci jamono yooyu bi nga amee xel ñaar na moo tax taaju leen aji ngir gën a xam mbir nan la demee wala jël décision dàqu ko dama woo aji ma woo aji téléphone ma ne ko aji munu ma naam ma ne ko temps yi sa fët yi ngay def si kër gi bëri na de est ce que xam nga ne bu taxutoo nag tonton Ibrahima dàq naa la parce que Ibrahima nee na yow amoo yaay te bëggul nga nekk si dëkk bi di taxawaaru da laa yërëm pour nga toog si kër gi parce que fii la sa sécurité nekk aji jour boobu dafa jooy si téléphone bi wallahi barki Seydina Mouhamad mu jooy ne ma temps fii naa ma ne ko naam mu ne ma yow lépp lu ma la lebal dina dellu sama kaw parce que da nga nekk nit boo xam ne da nga ma teg fu sori da nga nekk nit boo xam ne da nga gore dàq nga ma sa kër ma di la yelluwaan nga jëlaat ma ci kër gi boobu ba léegi yaa ngi gis samay defo ma ne ko aji mu ne ma naam ma ne ko nag am na loo xam ne bis boo ko defee dina ma jaaxal parce que aji jiwuma la ko si la ma wax ne ma man sax de damaa ëmb ma ne ko ëmb mu ne ma waaw ma ne ko koraa ko ne yow tey si suba gis naa nga dem seen kër da maa woo ne ma maa ngi dem sama kër yaay mu ne ma waaw parce que sama yaay daf ma woo téléphone ne naa dem kër ga bi ma demee mu xool sama kanam gi nee dafa changé si la ma yóbbu hôpital ñu defal ma test grossesse test bi sax dafa damaa ëmb ba test bi sama yaay mi ngi ko denc ma ne ko comme que yow da ngaa ëmb ba test bi sa yaay mi ngi ko denc léegi indi ma xott bi man xott boobu bu mu ñëwee kii la ma ko joxal ki jël xott bi teg ko si kaw kamoon bi si jour bi nga xamee ne nii sonk ñëw na ci guddi bi loolu mi ngi xew ci suba avant deux jours la déclaré dafa ëmb déclaré na avant sonko ñëw la déclaré dafa ëmb booba sonko géj na fii ba jour boobu sax woo naa ko ma ne ko yéen da ngeen a ñàkk fayda yow yaa ngi am sa liggéey bu baax looy dem di génn di taxawaalu bay ëmb li sa wax naa ko aji mais aji daal franchement ay diilam jaaxal na ke man la xam naa ni des na def yeneen ni taxaw seetlu ci mbir mi sama téléphone bi sama téléphone bi topp na ko lu mat une semaine yoo xam ne su ma jooy ko hôpital bi war a ñëw sango si su ma tegee téléphone bi nii day ñëw toog dend ak man fu ma dugg su ma yóbbaalu téléphone bi su ma ñëwee si loxom laa koy fekk ma woo ko ba ma ko woowee sama jëkkër mi ngi toog man maa ngi toog ma ne ko aji mu ne ma naam ma ne ko aji temps yi gis naa sama téléphone bi loo ci bëgg fekkee dafa am loo ci bëgg wax ma ko pour mu gaaw ci yow munu ma du dara téléphone bi dama koy jaawale ma ne ko man sama téléphone kubéer bi ginnaaw bi rouge yow sa téléphone bi ginnaaw bi noir loo koy jaawale aji loolu nga bëgg sama téléphone bi munu ma ah ma ne ko waaw léegi ma dee nag jooykuwaat hôpital ñëw di sangu jour boobu sama jëkkër dafa génn man maa nekk ci kër gi ak beneen élève bi ak sama jànk bi wóoluma aji ma caabi sama néeg yóbbaale jaar yi dugg ak moom si douche bi ak sama téléphone ma fekk aji tijji sama fenêtre bi ci ginnaaw téléphone bi jour boobu ma mere ko trop sama jëkkër bi ñëw ma ne ko aji dama kaa fekk mu tijji sama fenêtre bi xawma lu mu leen wër sama jëkkër fekk nag aji yow fenêtre bi nga tijji lan nga doon wër si biir néeg bi mu ne ko du man de seen doom moo ko tijji Ibrahima ne ko aji yaa mën a fen aji kañ ngay bàyyi duul yow kii lu mu tudd sa bébintaa mu ndaw mi moom dafa jot fenêtre bi bay tijji ay porte ay kii mu xool mu toog lu ma 30 minutes ñëw fekk ma sama néeg ne ma temps fii naa baal ma ak ma ne ko mais garaawul mais bu fekkee dafa am loo bëgg da nga ma koy wax sama portable lan nga si bëgg ne ko booba xam naa numéro sonk loolu wër sama téléphone koo amul numéro sonk koo xam ne te moom mi ngi naan 4 fois la may sonk day la may sonk day fen du 4 fois du 4 fois aji mi ngi naan 31 décembre 31 décembre sonko taxawul ci kër gi 31 décembre aji fekk ko fi 31 décembre fii la ko fekk si kër gi fii mais waxal lu mu def jour boobu aji def na ma damay dem suñu kër moo tax mu ne fekk ko fii nag dafa xëy suba teel ne ma damay dem suñu kër ma ne ko yéen moom 31 décembre kenn mënu leen liggéeyloo seen fari ngay ne dem mu dem
aji ñew 31 décembre ñew xolam mu dem ba ci première ba ci deux bi aji dogo ñew ci kër gi té dégg na ci nit ñi ñu na aji 31 décembre lañ ko jëk violé ñaar yoon jour lañ ko violé ci kër gi kana lool mo nekk ay fenn té aji ma xamal leen ben affaire aji dafa mëna dul go xamni ni barké sayyidina muhammad aji su moko mom su ñewul na ma fina bal ma ak du ko mësa jik parce que aji daf ma tek fina bu reuy wallahi tek sama dom bi nga xamné prématuré la fina bu reuy xolal xalé bo xamné matul dara ñu pangeté ko hôpital ba pangeté ko guddii la wax guddii ba guddii jeex xalé baang sama dënd bi ni lekut nanu ak bobu non mu fokk aji dana ko jik ñaari ba ma joy ko fa ñewat fi ñu may menacer mo instant bi man sama bakkat bi yalla suñu borom kessa moko amé su bo ci déwé mom bakkat bobu mom moko yëm parce que xamu man fan lay mujjé instant bi parce que waji man daf ma dem ba dépasser amna également benen tombe bu am solo soxna ndey xadi bi mbir mi amé dégg nañ ni amna ay nit yu la wo dila proposer xaliss lool kay dafa am parce que lool bi mi am premier jour biñ ma ñëkka wo mi ngi ma fekk brigade recherche la ma fekk comprendre jour bo la ma fekk mangi tok sama avocat mi ngi tok touré mi nga xamné mo ñi enquêteur mi ngi tok ci saison sama portable mo do ko sama poste téléphone bi sonné touré dama fi dañ fa interdit pour wuy téléphone man ko mën na ki may wosi né ma bëss balé na ma def ko mé livre ma jël téléphone bi ci bopam def ko mé livre ci kanam enquêteur bi la won bobu ci kan ba enquêteur bi né ma bindu ko man ko jërul bindu parce que man instant bi sama bakkan ni su xott gek zuma ki da torop sax ma tok ko ki la ñëk wo lu mu la proposer ku ma ñëk wo dama ndey xarit ñi ki xamu sax sama tu daf ma fina man ko wi mune ma 15 millions mi ngi ni pour ñu duggal la fo xamne da nga tok wax lo lo xamne ni ñun man ak yow ak ñun ki ñu tuddu sa yalla suñu borom bi touré ki kon sama avocat bi le ciopet téléphone bi nang ko ci sama loxo ne ma bul jëlati ben appel képp ko la wo ta xamoko tégal téléphone bi jour bobu nonu numéro bama wo ay 6 jour 0 0 ba numéro bi man lérama numéro bi nekk numéro Sénégal lérama numéro bi nekk numéro Europe kenn xamul numéro bi duñ ko créé moy sama avocat jël téléphone bi nanguko dem brancher ko fay téléphone bi ñu continuer ñun ñaar suñu waxtaan ma togg ak touré na ma man de dañ ne ma dañ lay yobbu ci samedi bek dimanche bi tegg la ak wa ba lundi ñu xol ba xam luñu def man ko man lan la def bañ may tegg ak samedi bek dimanche bi ak sama dom ma bayyi fey ne nga xamni ni ci sama dënd bi lay teud te waxu len ma lool bi may ñew fi da ngeen ma ñewal dañ lay attendre ma wax lool touré dañ lay dégglu 4 fois dañ lay dégglu man ko su ngeen ma waxon lu sax man na ko préparer ma jël sama dom ma indalé ko luma munta arrivé ma xamné loolu la yalla dogal mais waxu len ma lool munuma ah dagu fa yalla lool li lañ ma wax lo donc ci twist bobu lañ la proposer 15 millions dégg nañ benen version buñu wax né dañ la proposer lu ëpp sax lool wa bama dégg lo ma expliquer la premier ki bi buma nekké ci bir 15 millions lañ ma proposer mais bima andé touré enquêteur bi ak sama avocat ak man ñu jëm ci hôpital pour ma jël sama dom bi tirer ko mew ñu ne ma bayiko fa man di ma ñew ma am problème suma démé bu féké man na tirer mew ma bayiko fa bu féké médecin bi nangu nako ma def ko mais xalé bi instant bi muntu dugg ci verre parce que génné nañ ko ci verre bi néna sama chaleur yaram moy tax mu mag té moy tax noyem bax mais amu problème comme que yéngé da ngay may tek samedi bi ak dimanche bi grawul bay len ma wala ngeen and ak man ma dem ma xol sama doom ba xam ban position la nekk ñu ñuma waaw ma and ak touré sama avocat ak man ñu ñew bu ñu ñewé médecin bi ne mom risque bi nga xamni ni police mi ngi ko bëgg jël mom bu ko ci kenn duggal parce que xalé bi fuñ toll ni suñ ko teurelé fi jël yaayam yobbu ko papam du tal keneen ku dul yaayam te xalé bi dafa wara am ay ordonnance am topato am lepp mom bu fekke da ngeen jël yaayam ngeen yobbu ko mom nañ ci génné mom nañ ko ci génné responsable ba mu set parce que mom lool du ko def mom demu yono ma jël sama dom ma vote ko bima ko voté touré na ma kan dem man ko nañ dem munum da ngay wacce xalé muy dem man ko sama dom duma ko wacce pourquoi may wacce xalé bi di dem ta xalé bi fi la wara nek
té sumako bayé fi kan la koy bayé docteur bi néna mom du jël risque bob légui sama dom bi kuma koy bayé touré seug dama ah lolou lañ ma wax ñu lañu dem ñu wax wax ba sonu may leen dawuma touré démat bayé fa sama ki avocat bu mu démé and ak commandant ñew bu mu ñëwé néma nday xali ndjay manako na mënuma waccal xali bi té nga ñëw ñu dem manako xali bi du wacc su ngeen may tej da ngay may tu yalla ak sama dom lu ko ci mën ta dal ma xamné yeen ray sama dom parce que xalé bi essant bi mi ngi ni nek hôpital fan wara fajj da xalé bi essant bi may wax ak yeen sama fi le war du teud bay leen ma su ngeen may tej ngeen tu yalla ko mën teud sama biir ma xam do la yalla dabal te tej nga boba da ngay mën tej ci ay toñ commandant deg lu ñu wax de sama jëkkeur ba ngi taxaw touré mi ngi taxaw kuñu ki attendre ki mi ngi taxaw lu mu tuddu sax maître bagga moy sama avocat commandant wax ba sonu waccew ma xalé bi ci digënté bop ma taxaw la sama téléphone soné wat ba jëkër mi duma bayima fenn ma taxaw ni numéro privé moma wo dama ko capturé ni sama téléphone néma 15 millions bu féké dang ko xéb 40 millions mi ngi ni duggal la ci neeg nga sal sa version taxaw né sonko dé mo def lépp sama insulte la lon encadré mais sonko mo violé boy man ko seug bi kanam da nga dof kanam xamulen man duma fenn lu am kessa la yox ba ko rek may sango souf koku nak craj coupé ma jël ma sama jëkër nga taxaw dé ma jël ki bi numéro privé ma capturé ko bayiko sama téléphone ba légui sama téléphone xam nga numéro privé mom du numéro akon bi rek ngay jël nga capturé ko muntima bayiko non waccé wu ma xalé bi commandant dem bu mu démé and ak 4 personnes ñu ñom ñaar ci souf ñaar ci kaw ñaar ñi ci kaw ma dem na yeen lan motax ngeen taxaw fi pour man suma duggé ci douze bi ngeen top sama kaw suma nekké ci bir ki bi ngeen top sama kaw ma wo sama avocat maître balde man ko lu xew ban man ñu may garder maître balde néma sa dom bi suy wacc ñu jël la yobbu parce que commandant néna ñu mu yoni non tax lay wax carrément ni xalé bi su waccé jëlale ma nday xali ngeen indil mako lu lan moko gëni mbéti ci aduna ñu taxaw ma 3 jours ñetti fan yo xamné xalé bi waccu sama dënd bi waxal kan lay wacc guddii te guddii suma ko waccé teud damay tok rek ñuma dëndal salle dañ may wokk dama ñi ngi yott pour ñu jël ci la jour salle kenn nelawul bu xol jour bob salle bi dañu amel ak ñep jour bob salle bi kenn nelawul te jour bob non salle bi amna ko xamné ñetti dom la am benen peul bo xamné ñenti dom la am keneen ko xamné ni jawar dekkërum police la mi ngi fo mu am benen dom ak man ñom ñep kenn na la wul tax ta ñom suñu déggé lu may wax dinañ xam bu baax limay wax dëgg la parce que ñom ñoko féké xalé bi suma leen gisé ñom ñaa ngi taxaw ci porte damay gaaw rek jël xalé bi tek ko sama dëgg bi suñu gisé ma téy xalé bi rek ñu dem parce que jour bo dama wax commandant nako sama doom bi su ñen ko fokaté sama yaram bi ba mu dé yeen yeen ko ray mënuma lool nga bëgg mais doko am ci kanam ñep ñu ngi taxaw motax ñom bëgguñu won ma laal ak xalé bi suma téyé xalé bi rek duñ ma laal 5 jours bobu non ma dou sax mënuma ko def sumay saw damay wax sama jëkke bi dafa kay bi ci buntu 12 mu taxaw ci buntu 12 bi ma téké xalé bi jox ko mu téyé ma dugg ci dugg su paré jox mako xolal té ñom dañuy taxaw ci buntu 12 bi xol ak bo mu nek kon lu metti amna également lu xamna lu gëna metti way dafa woné rek ni jambar nga ndax nga nek ci ay difficulté wax nañ li ngay fay bi xalé bi nek hôpital wax également li nga xamanteni moy walu location bi bu fekke amna ben cadeau boy ñaan suñu borom jamono yi mu nek sa dernier cadeau lan ngay ñaan suñu borom ma ngi ñaan yalla suñu borom solo bi may dundul li mu teggil mako bam set parce que fi dara nek fi lu yalla dara amul fi lu yalla te geewuma len man lu yalla metti na nak mais denk na ko yalla suñu borom sant nañ len bu baax jeur ibrahima ci dalal bi nga ñu dalal sant len également yeen ñi nga xamanteni ni yeen doon tewlu bobu ak legi ci li nga xamanteni moy reportage immersion biñu defon tay ci bir salon bi waxtaan ak ñi nga xamanteni ni ñom ñom mom salon bi xamna ci yeneeni jamono également dinañ indi yeneen element yi nga xamanteni ñu ngi koy def ci l'enquête bu yaatu bu ñi and ak ñi nga xamanteni ñoy wa kewlo CNews TV sant len bu baax ci and bi ngeen and ak ñun.